amul leeru bidi yaa mu xamal sunu caree xoliya dëggal lu tey ji féppale ki weti leen jamatul parce que tey ñëpp a ngi jaay kulen diwaan amatul demam gi daal di sinul wax ya taaxu di sinul Sëriñ Saliou doro góor mu des sinul maam gërëm baam wala su ko defee no ami doom yëkkati leen andi fi maam mu defar ay defari doom leen lébatoo la ngi neexul alhamdulillah le mujjee jaay loxoom no mujjee tam jaam xelam laay doy na ngëneel yàlla fuur fayal mu ko diggante moom ta teeru ko defam tinul matal na ko dellu na moom di xaatimum rasul bisaw rabbunal karim ala xalifatin xadim saliman xadim xade kaana yukmalul amal baytul muqaddasi wasaam ak madinatul umam bun gisee daaru salaam day nanu ak sa yemande dum siyaare ñetti faas dootunu asiyaadi ngan di aas yow la leen jébbal sunu paas Mbàkke dogal nu gaal ak yemande ridan wa